Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma. mbokk yi ñu ngi sant yàlla di julli ci yonente bi ak ay saabaam. gannaaw loolu sunu xutba tey ñi ngi koy jëmale ci muñ leen dénk muñ ñi ngi leen di dénk muñ aay yooyu ñu jàng yépp bu ci ne yàlla ko wax te bu ci ne rek muñ lay santaane yonent bi moom li ko yàlla wax ci alxuraan muñal bari na lool wasbir bari na lool wasbir ala ma yaquluun fasbir li hukmi rabbika wasbir ma sabrak illa billah bari na lool moo tax jullit ñi war nañuy roy yonent bi ci muñ foo gis ku koy tagg te xam ko faaw dana ne kaana sabuuran moom day ab muñkat la woon sëñ Tuubaa mi muñkat bu mag la woon te jàng naa ñeenti aaya ci alxuraan yoo xam ne yàlla daf ne ñii muñ man yàlla ànd na ma ak ñoom baatu muñ ñëw na ci alxuraan lu jege téeméeri yoon waaye ñeenti yi ma wax moom yépp bu ci ne yàlla dafa wax ne inna allaha maa sabir wallahu maa sabir ànd na ma ak ñi muñ ñaar ñaa nga lan faal ñaar yi des ñu ngi baqara kam min fi'a boobu ma wax léegi baqara la ne istani bi sarat baqara ne ñu ko alfun yaxlu al bislam sa baqara ne bu foofu dafa ne bari na couleur bu ndaw bu not couleur bu mag yàlla am na ñuy muñ fee mu ne bu ngeen dee muñ de téeméer danañ not ñaar téeméer in yakun minkum mi'atun sa téeméer bu ñu yaghlibu mi'atayn danañ duma ñaar téeméer o inde ko alfun bu ngeen nekkee junni yaxaliboo da ngeen duma da ngeen not alfay ni ñaari junni loolu ci xare yi la doon wax xam nga loolu feeñ na xare badar sax xare badar keroog julli ñi daanaka ñetti téeméer la ñu woon waaye duma nañ yéefar yi te yéefar yi matoon nañ junni ak ngànnaay yu bare bare moo tax muñ ñi ko xam-xam dëgg dañ ne day tax sa yàlla jàppale la ba da ngay not say noon ñeenti aay yi ma wax yépp yàlla nee na kuy muñ ànd na ma ak ñoom sallallahu alayhi wa sallam nee na muñ mooy caabi aljanna as-sabru muñ miftaaxul jannati nga xam ne bu ñu defoon lu metti tey nga muñ ko yow yaa ngi téye sa caabi aljanna muy dugg ci sa loxo ndeke yëgoo ko te yonent bi lu mu wax yàlla ko wax la moo tax mbokk yi nañuy muñ ci barabu liggéeyukaay yi nañuy muñal ci soxna yi nekk ci kër yi nañuy muñal suñu doom yi jigéen ñi xanaa xamoo ku mënta muñ mënoo leen a yor ñeenti soxna ñëpp mel ni nga mel wala ñett wala ñaar lu benn loolu jafe na de faaw rek yu ci bari muñ moo koy mottali ndax ñoom duñ la gërëm duñ la yërëm dañ lay tooñ njëkk la mer jigéen ñi am nañu baax lool waaye ñu bari ci ñoom rek lii ma wax moo nekk ñoom duñ la gërëm duñ la yërëm dañ lay tooñ njëkk laa mer loolu nag ku mënta muñ daanaka xam nga mënoo leen a yor nga xam ne kon kër yi day laaj muñ soxna yi laaj njiit sax fi mu ne bala nga ko mën a nekk da ngay muñ njiitul réew ak ministère ak jiite jàkka ak jumaa ak yépp ci yem société baak commerce gaak mbooloo mi topp see boo mënta muñ doo jiite kenn xoola aaya bu surat sajda nee na def naa leen ay njiit ñuy gindi nit ñi waaye kañ ba ñu muyee wa ja'alna minhum a'immatan xam nga imaam mooy benn ji waaye ay yima mooy njiit yu bari ay yimatan yahduna bi amrina kañ la ma sabaru ba ñu muñee aaya bi boo ko settantale ci suura sa da ngay xam ne kon ku mënta muñ mënoo nekk njiit ak nag foo mën a xeetu liggéey mbooloo moo mën a yore boo mënta muñ ndax kenn ku ne day ñëw ci yow ab daayira sax ne boo ko yoroon gone dana ñëw ci yow ma jigéen dana ñëw da ngay ko xam ne sax day ñëw ne bokk naa ci daayira bi te fekk dara ñuru ko ci boo ko dee nga di ko muñal rek di ko giide ak di ko dibbal te kat yàlla nee na ñiy muñ àjjana laa leen di faye wa jaseehum sàkku la denc soxna aw wala boo ko mënul jammilan nga rafetal sabraka sëg muñ dégg nga de fa mu indi baatu muñ tug fa dañ la fegal ay wajaa ak ndëngte sëñ Tuubaa nee na takkal soxna bu lii mënta am soreel jàmbur yu jigéen yi wala nga rafetal sëg muñ boo ko dañ la fegal sëg ndëngte naa ina nga sori al ajanibi jàmbur yu jigéen yi moo ñitu sa soxla ruumi sàkkul ak tasawuda denc soxna soxna na mën ngaa denc ba ñeent waaye nee na aw wala jammilan nga rafetal sabraka sa muñ toog fa dañ la fegal ak ay wajaa ak ndëngate nga xam ne wàllu googu sax ba tey muñ dafay dugg ci jigéen ñi bari mel nañu war a mel te fekk duñu say soxna foofu muñ dafay dugg xam nga boo demee ci Nahjul Xadaay bi sëñ Tuubaa nee na bu nit ñi woon di la saaga di la ŋàññi di la wax ja gën a bon sëñ bi nee na nga muñ boolu ko tontu wasbir na nga muñ ala sabbi ci ŋàññi yee ŋàññi wala tujib ahad bul tontu kenn dafa xaw a jafe nag waaye mooy jikkoy sang yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ne naar yi wax nañ ko ci màkk ab njabar la yàlla yónniwu ko nangam yàlla ne ko wasbir ala maa yaquluuna rek wasbir muñal ala maa yaquluuna ci lii ñëpp ñu lay wax tey lépp jeex na te mooy sangu ñëpp
te fi mu ne kat jant bu fenk dana so moo tax lu ñu mënta muñ daanaka amut jant bu fenk dana so bu nekk ci problème wala jafe-jafe ba yaakaar na yàlla di tukkal adduna bi déedéet jafe-jafe boo mën a bay bon nga muñ rek te xam ne jant bu fenk dana so fi mu ne bu ma la tooñoon nit yi àjjuma bi tey boo muñee rek jant bi so ñu tëdd nelaw suba di gaaw da nga ay saa waay li ma defoon démb jeex na xaat moo tax boo mënee bës sa xol rek jafe-jafe adduna yëpp mën ngaa jaar ci kaw dëggaate ko ba jàll ci muñ taxaw fële te doo ko yëgal sa yaram sax moo tax muñ mën na lu ne mbokk yi yal nañu yàlla xiirtal ci muñ am na jëriñ lool bari na waaye bu beneen danañ ci jël si am na yeneen i wax ci muñ waaye dafa bari te kon day jël lu bari yal nañu yàlla dimbale te kuy muñ nag na nga muñ gu rafet parce que biir sabran jamila gisoo ñi yàlla di wax naan buñ deelee dañuy dellu ci yàlla ne inna wa basiri sabirina muñ bégalal ñi nga xam ne dañuy muñ nga xam ne kon muñ mbégte mi ngi ci allazina isa asabatu musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñi nga xam ne bu leen musiba dalee ñu ne ñun de ci yàlla lañ jógee ci la ñuy dellu musiba boobu dañ ko firee boo demee ci tafsir yi mooy dee isa musiba bu ñu amee ko dee duñ fa lañu daanu fu ma jëm nangam daay yooyu dañuy muñ rek qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñu ne ñun daal ci yàlla ci la ñuy dellu loolu fi boo déggee ku faat wala fu taay loolu nga war a ulaayka alayhim salawaatu nee na ñooñu dañu am xéewal wa rahmatun gis nga nga xam ne kon muñ day indi xéewal day indi yërmaande yàlla kuy muñ yàlla la yërëm kuy muñ yàlla defal ulaayka alayhim salawaatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaayka humul muhtadun te nañu ñoo ñuy jub yal nañu yàlla dimbale bañ kenn ku ne di bës sa xol foo toll di bañ di toppante loolu la waaye def boo ko mënee muñ rek tiyaaba ji jeex yàlla nee na àjjana la ci faye yonent nee na muñ mooy genn wàllu ngëm yàlla muñ mooy caabi aljanna te muñ lu mu mënta def rek daanaka lu ne rek muñ mën na koo def am na ñoo xam ne dañuy dend ak nit rek moo am dara ñu ne naa ko am te fàtte nañ muñ li nga am lépp da nga ciy sant yàlla li nga ñàkk nga muñ ko déggoo Sëñ Tuubaa li mu wax yàlla boo jox dama lay sant waaye boo ma xañee damay neex lool ma muñ damay neex lool ma sant la gërëm la ci muñ gis nga moom muñ fa mu ko sànni sax nee na moom yàlla lu mu def neex moom dafa weesu muñ Sëñ Tuubaa nee na moom lu yàlla def neex na ma yaa rabbi in aataytani boo ma joxee fa sukra naa la sant wa in manata boo ma xañee dara faridan dama lay gërëm yow yàlla mu neex ma lool wa sabru ma muñ nga xam ne moom soo ko mën a muñ waaye nee na lu yàlla def neex na ko day daa sànni fa lay muñ sax da ko weesu far boobu nag xam naa moom yombu ci gars yi waaye yàlla na yàlla dimbale. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma.